mbokk yi yow mi bëgg jaaro bu baax lool ci ubbeeku ci wërsëg ak protection maanaam kaaraange mbokk yi iseel jaaro bii seet cat du man ci yow dara bayre nag moom bii jaaro amu ci moroom da ngay am bayre lool mbokk yi jaaro bii daal mos xam la képp ku ci bëgg mën nga jokkoo ak ñun ci numéro yi di affiché ci écran bi. laqin lisaani waxlulan minhu luqad wa jaalhu dakiran wa shakiran abad. bokki jullit yi bokki téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ànd ak ñun ci seen site bi di Rafah TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax ginnaaw ba ñu ñaanalee sahibul fadila Cheikh Ahmadul Muntaxa ibnu Cheikh Ahmadul Bachir suñu borom guddal aw fanam lool te wéral ko ak mbooleem njabootu Cheikh al Khadim gi yëpp ak murid yëpp ak jullit yëpp barke Sëriñ Tuubaa di amati mbégte mu rëy rëy dajawaat ak yéen suñu ay téléspectateurs yéen ñi nga xam ne yéen a safoo seen site bi di fi taataane seen i ay xibaar waaye itam di fi taataane lépp loo xamante ni dana leen jariñ tey jii ñu ñëw fii ci kër kenn ci kilifa yi nga xamante ni yu mat di fàttaliku la ndax dañuy wax ne booy fàttaliku gaañu baax ñi yërmande yàlla suñu borom dafay wàcc ba tax na ñooñu nga xamante ni bay nañ seen waar muy waar woo xamante ni wu rafet la ci waaru diine waaye waaru itam njabootu Serigne Touba radiallahu anhu mi nga xamante ni ci keppaaram manees naa wax ne ci la ñu rono woon ñooñu kenn ca ñoom la ñuy fas yéene fàttaliku waaye gën a yeesalaat nag yeesluwaat ci jéem a jàngaat lu ci bëree bëri ci ak dundam ndax am sax seen dund jàng ko ci benn saa ci benn jotaay dana jafe lool waaye danañu tënk lu ñu mën di mën lu ñu jamono wala waxtu di mën a may rek ñu leeral ci lu ci ëpp ci li nga xamante ni kilifa gii nga xam ne moom la ñuy fas yéene waxtaane danañ ko mën a jariñu ci ay bind yoo xamante ni njàngat lay doon yu am solo di jariñ ndaw ñi waaye itam di fàttaliwaat mag ñi di am mbégte lool nag ñëw ci keppaaru kenn ci njabootu Cheikhul Khadim waaye mënees naa wax ne kenn ci njabootu Serigne Mor Anta Sali Serigne Cheikh Hafsatu Mbacke ibnu Serigne Mor Anta Sali ñuy waxtaane waat nag jaar-jaaram moom mi nga xam ne kenn la ci ñi nga xam ne ni ma ko waxee woon bokk na ci ñi alquran doon wax naan minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila waaye di nag jaar ci buntu kër gi nga xamante ni ki nekk ci bopp njaboot gi mooy Serigne Cheikh Xombal nga xam ne moom la ñuy ñaanal fan wu gudd lool ak wér ak mboolem njaboot gi yëpp waaye suñu kilifa gii nga xam ne itam moom la ñu toog ci jotaay bi mu toog fi toogaayub Serigne Cheikh Xombal waaye toog fi itam toogaayub jotaayub Serigne Cheikh Coro muy Serigne Cheikh mi nga xam ne mooy Serigne Cheikh Jooreel Mbacke féete fële ca Mbacke Bari ginnaaw bañ ko ziyaara bu baax di rafetlu itam ànd gi nga xam ne ànd nañ ko ak moom ci waxtaan wi di am mbégte itam di toog ci wetam ngir mu ubbil ñu jotaay bu waxtaan bi nga xam ne fas nañu yéene seq ko ak ñaar ci sët yi nga xamante ni bu ñu waxee ci kii nga xam ne mooy sëñ Cheikh Hafsa dees na leen déglu ndax xam nañu bu baax seen maam waaye xam nañu itam bu baax nan la ñuy waxee ci moom ak nan la ñu mën a jàngare ci moom ki ci sama ndeyjoor di sëriñ Saalih Mbacke ki ci sama wàllu càmmoñ di sëriñ Maam Thierno Mbacke xam naa danañ ñëwaat léegi ci présentation bi dañuy daal di jox rek suñu kilifa gi mu ubbil ñu jotaay bi sëriñ Cheikh Jorel moom itam mi nga xamante ni moom mooy toogaayub kër sëriñ Cheikh Coro fii waaye di nuyu itam bu baax mboolem daayira Saadatu Daarayni bi nga xamante ni ñoom ñoo féete fii ci kër gi ci njiital Serigne Lamine Mbacke kon dañuy daal di jox kàddu gi rek Serigne Cheikh Jorel mu ubbil ñu jotaay bi kii ci kilifa gi nga xam ne moom la ñuy bëgg a waxtaanee ak yéen di Serigne Cheikh Hafsa bismillah. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ñaan suñu borom yàlla na ko yàlla bàyyil na ko fi lu yàgg-yàgg tam ànd ko wér ak tal ci loolu itam ñu ngi leen di nuyu ci turu sunu kilifa yi nga xamante ne ñoom la ñu wutu fii ci jotaay bi ka ci jiitu di Serigne Cheikh Mbacke Xombal mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Cheikh Absa ak ci turu ay rakkam kana ca booba di Cheikh Mamadou Bassirou ak Serigne Mame Balla ak Serigne Mamadou Mokhtar ak nag rak seen rakk yi ñu ko bokkal yëpp ñu di leen nuyu nag di leen ziyaara di leen xamal ne kii nuy bëgg a waxtaane dafa am bis boo xamante ne dañ ko baaxoo defal muy bis bi nga xamante ne ci la daje woon ak magam ju baax ji muy ñaar fukki fan ci koor yi ngir fàttali ko muy ngan googu woon ca Daaru Salaam at mu jot ñu daan ko màggal ren jii nag yàlla dogal mu dajeeg mbas mi ci ndigalu Sëñ Muntaxa ak ni nga xamante ne lu kilifa yëpp doxale ñu fas yéene talaata ji incha allah mooy dajeeg ñaar fukki fan yi nga xam ne at mu jot daan nañ fa daje xommati ko màggal ren nag sëriñ bi joxe ndigal ne fu na taalibe nekk fu mbokk nekk rek mën na faa jàng alxuraan dafay bernde màggal bis bi ci loolu kon ñu jox sama rakk yu baax yi ñu continuer waxtaan wi ñu nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne yàlla nañ ko fekkee ak jàmm ci turu nag kilifa yooyu mu wax muy Serigne Cheikh mi nga xam ne moo nekk ci bopp bi ak Cheikh Mamadou Bassir ak Serigne Mouhamadou Mokhtar ak Serigne Mame Balla ak mboolem nag sunu rakk yi nga xam ne ñoom lañ koy seqal yëpp ñu ngi leen di nuyu leen sant leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf barakallahu kon mbokk yi dégg ngeen ubbi gu am solo googu
mu mel ne ni nekk na ni mubaarakul ibtidaa yi yàlla nañu suñu borom defal mu nekk maymunul intihaa yi niñ ko waxee woon ci njëlbeen gi dañuy daal di jox kàddu sëriñ sama ndeyjoor sëriñ Saalih Mbacke sëriñ Saalih Mbacke ba tam niñ ko waxee woon léegi rek kenn la ci njaboot gi kenn la itam ci waa kër sëriñ Ahmadou moom sëriñ Cheikh Gaawaan moom sëriñ Cheikh Hafsa sëriñ Saalih ñi ngi lay nuyu di la dalal ci jotaayu waxtaan bi. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bañ nuyoo suñu waajur bu baax wi teew fi te bu fi teewoon rek day mate lépp di siyaare tamit xalifa sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moo fi nekk muy sëñ Muntaxal Mbakke di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér ak mboolem yoonu murit di siyaare suñ xalifa bopp bi xalifa sëñ Cheikh Xabsa Mbàkke moom mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Cheikh Xabsa di siyaare suñ kilifa ga nga xam ne tamit moom lañ bàyyi kër gaañi muy sëñ Basiru Mbàkke ak mboolem rakkam ya fa nekk mooy sëñ Maam Balla ak suñ waajuru bopp sëñ Ahmadou Mbàkke di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullah. sëñ Maam Cerno asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokk yi nga xam ne ña ngi bàyyi xel Rafah TV ci biir réew mi ak bitim réew kenn ku ci ne ña ngi leen nuyu sa tur ak sa sant waaye ci ndigalul suñu sëriñ bi nga xam ne moom la nekk ci wetam muy sëriñ Cheikh Jooreel Mbacke mi nga xam ne moo toogaayee fii ci Touba mboolem njabootu sëriñ Cheikh Hafsa Mbacke di ko jox nuyoo bi mu joxal ni ko sëriñ Cheikh Mbacke xombal mi nga xam ne moo jiite njabootu sëriñ Cheikh Hafsa Mbacke gépp waaye di siyaara Cheikh Mahamadul Muntaqa di ko ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala defal ko tawfiq ban naa li nga xam ne am na ko ci lislaam ñun taalib yépp ñu ànd kook moom ñu fas yéene dugg ci waxtaan woo xam ne it comme noonu nga ko waxee minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi waxtaane ñi nga xam ne bin wàccee ci àdduna lin daalante war seen borom danoo matal lépp kenn bokk ca muy sëriñ Cheikh Hafsa Mbacke xam naa ñu yem ci nuyoo bi noonu rek ba dellusiwaat incha allah. waaw xam naa dañ lay jaajëfalaat bu baax sëriñ Maam Cerno ci yow la ñuy njëkkee muy balaa ñuy tàmbalee waxtaane kan mooy sëñ Cheikh Hafsa jaadu na ñu xam aw askanam jaadu na itam ñu xam taarixu ganek jamonoom waaye itam fan la ko defee ak ci yan circonstances itam la ko defee. jërëjëf sëñ Abdou Lahad laaj nga lu am solo sëriñ Cheikh Hafsa Mbacke radiyallahu anhu maa ngi ganee jamono Mbacke Kajoor 1880 xam ngeen ne jamono jooju fekk na sëriñ Mor Anta Sali di waaja dëkkaaleeg boromam subhaanahu wa taala mbooba kon fekk na sëñ Cheikh Hafsa ci jamono jooju ganee jamono 1880 wax na ne nag sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moo ko defal lépp ndax borom xam-xam yi dañuy wax ne cofeel ga nga xam ne sëriñ Mor Anta Sali amoon na ko ba dénk sëñ Tuubaa bopp ak njaboot gi ne bokk na ca njëwantal googu moo xam ne amoon na ko sëñ Cheikh Hafsa ci nekk gum nekk ndaw moo tax bi mu ganee jamono ci 1880 sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wax nañ ne la nga xam ne mooy lewatal bis bi sax sëriñ bi radiyallahu anhu moo ko joxe kon maanaam sëriñ Mor Anta Sali mooy waajuram waaye nag sëriñ Tuubaa moo ko taxawu ci lépp bi mu nekkee gone ba bi mu nekkee mag kon ci jamono jooju la ganee jamono ca Mbàkke Kajoor bokk na ci doomi sëriñ Mor Anta Sali yi nga xam ne it moom la sëriñ Mor Anta Sali mujj teg bët ndax sëriñ Masamba xam ngeen ne ginnaawam la ganee jamono kon sëriñ Cheikh Hafsa Mbacke radiyallahu anhu mooy doom ji nga xam ne moom la sëriñ Mor Anta Sali mujj gis ci kaw suuf mu doon koo xam ne nag soo xoolee ci wàllu waajuru mu góor ak wàllu waajuru mu jigéen lépp du génn maaram ndax su fekkee ne sëriñ Mor Anta Sali mooy waajuram soo ko toppee ma ngi dem ci maam Maharam su fekkee ne soxna Absa Jaxate mi nga xam ne mooy waajuru mu jigéen moom it soo ko toppee day génnaat ci demaat ci maaram kon umman wa abban lépp maaram la waaye loolu moom muy loo xam ne it suñu borom subhaanahu wa taala saa yoo xamee ne bëgg na laa teg ci aw yoon dalay wutal ay waajur yu baax xam ngeen ne soo demee ci alxuraan suñu borom subhaanahu wa taala ma ngi wax Yuusufa di ko nettali ay jaar-jaari mag ñoo xam ne ñoo ko jiitu woon ngir ñu mu mën a xam fi muy teg tànkam moo tax sëriñ Cheikh Hafsa radiyallahu anhu suñu borom wërsëgale ko loolu mu nekk ci diggante ñaari waajur yoo xam ne ci waajuru góor ak waajuru jigéen ñoom ñëpp soo ko toppee ci maaram lay demaat kon daal ak dundam moom ci tënk bu gàtt mooy soo toppee waajuram bu góor muy sëriñ Mor Anta Sali day dellu ci maaram nga topp waajuram bu jigéen muy soxna Absa Jaxate lépp day duggaat ci maaram sëriñ Abdou Lahad Ndiaye. macha allah jërëjëf day mel ne kon ni nga ko tënkee léegi rek day mel ne ci diggante Mbakol la ak maaram di ko xamante ni tànneef la ndax fi mu baawoo rek
ku fa bawoo da ngay doon tànneef xëy na Cheikhul Khadim kay la kenn xamut lu mu doon ba tax na képp ku mu bokkal rek dana am fawxa lu mu la féete kaw loolu moo waral sëñ Cheikh Hafsa ci biir waxtaan yi danañ ñëw ci am njàngam waaye danañ ñëw itam ci ay jikko yi nga xamante ni jikko woon na ko ngeen xam ne kon Serigne Touba mooy kii kenn xamut lu mu doon. xam naa ci biir waxtaan wi rek ngir xëy na waxtu moo ñuy kii sëñ Saliou suñ ñu doon bëgg a xamal sëñ Cheikh Hafsa ci xamleeg digganteem ak jaamu yàlla digganteem ak sëriñ bi ndax sëñ maam Thierno wax na fi léegi sëriñ bi moo ko léppal ban relation la amoon ak sëriñ Touba radiyallahu anhu waaye itam askan wi nga xam ne fi la bàyyi ko ku fi bàyyi ko da nga doon tànneef bëggoon nañ nga dugal ñu foofu ci ak jaamu yàlla goo xamante ni doon na ko féetewoo ak suñu borom waaye digganteem ak xaadimu rasul bi nga xamante ni moo doon magam. waa kay jërëjëf sëñ bi waaleykum salaam wa rahmatullah waaw sëriñ Cheikh Hafsa ak jaamu yàllaam ak diggante moom ak sëriñ Touba waaw mag ñi dañuy faral di wax ne nit bu fekkee ne suñ borom da koo tànnal waajur yu baax mu juddoo fi mu ganee àddina ci biir mbokk yoo xam ne ñëpp ay tànneef lañ bu boobaa li alxuraan di wax naan wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi isni rabbi da koy dal muy maam Maharam mi nga xam ne si nii mooy maamam di maamam ñu baax ñi nekk ci Sénégal ñëpp mooy waajuru maam Balla Aysa maam Balla Aysa di waajuru sëñ Mor Anta Sali Xaadi Mamar jur ko tedd ki moom di muñ naa ne sëñ Cheikh Hafsa sëñ Cheikh Hafsa nag comme ni nga ko waxee mi ngi juddoo ci mi ngi bokk ci njabootu Mbakol ak Mbakke te Mbakol ak Mbakke ñëpp xam nañ leen ci ak ragal yàlla ak dëddu àddina ak mën a jaamu suñ borom ci fànn yëpp ci ni mu duggee ci Mbakke sax ci wàllu jaxate ci xam-xam ak jaamu yàlla ci la ko suñ borom dogale ci loolu ndax soxna Mbakke Awa Ñang mi nga xam ne suñuy doomu maharam ci doomu maharam yu mag yi la moo jur maamam ji sant jaxate muy soxna Mbakke ndax soxna Xabsa jaxate mi nga xam ne si nii mooy waajuru Ibrahima jaxate mi waajuru soxna Xabsa jaxate mi waajuru sëñ Cheikh Hafsa moom mi ngi bokk ci Mirina Xassa te boo xoolee ñi nga xamante ni suñ Tuubaa doon na leen tànn ci njaboot di dëkkaaleeg ñoom ñëpp Mbakol da cee ëpp da cee bëri da cee gën a ràññeeku boo ñëwee ci diggante moom ak fi nga xamante ni mooy xalaaqa bi mu amoon ak ku tedd ki nga xam ne mooy léppam ni ko suñ Cerno waxee li njëkk ci nit muy bu fekkee ne dafa doon koo xam ne si nii dafa gane àddina li ñu koy njëkk a defal mooy loolu ñuy wax am tudd maanaam sëñ Cheikh Hafsa jëlee nañ ci mag ñi fi nekkoon ñu ne sëñ Cheikh Hafsa maanaam xar mi nga xam ne si moom lañ lewetale bisub tuddam sëñ Tuubaa kuñ naan mbaabu la ko jëlee te boobu sëñ Mor Anta Sali mi ngi ko fekk ci tëddaayu feebar bi ko génn àddina te boobu fekk na sëñ Tuubaa wootu na sëñ Mor Anta Sali ci liggéeyub kër gi moo xam muy jàngale mi moo xam muy yar bi moo xam muy taxawu gan ñi nga xam ne si ni ñoo fi wàcc ci biir foofu nag képp koo xam ne da nga faa ganee àddina ci jaamu yàlla ak xam-xam ak ragal yàlla lañ lay yare moo tax sëñ Cheikh Hafsa doonoon ko fonk jaamu yàlla te ci keppaaruk sëñ Tuubaa ñëpp xam nañ ne ñi ko wër boo dee wax ak jaamu yàlla ak ragal yàlla rek sëñ Tuubaa jëmmam rek boo wéetee ak moom boo jataayee ak moom rek ak ragal yàlla lay njëkk def ci yow sëñ Cheikh Hafsa ak diggante moom ak sëriñ bi mu ko yóbboo ci fi mu war a jànge fépp moom am nañu mag ñi nee nañ sëñ bu mag bi ci boppam moo ko dalal te sëñ bi kum dalal moom waxuma la am xam-xam waaye ci da nga ciy géeju ndax ñi ñuy dégg ci Sénégal ñëpp ku mel ni sëñ Mbàkke Bousso mel ni Maam Cerno ñoo ñëpp
ci keppaaru sëñ bi lañ nekkoon waaye ñii ñëpp sëñ Cheikh Absa jaar na fa te ki lay jàngal dalay yaraale muy tërbiwu te tamit day am jikko joo xam ne si moom bu ko jikko woo yow mi jànge ci moom da nga koy jëlaale avant nga jël xam-xam bi moo tax sëñ Cheikh Absa laata bi muy jàng rek ci lay jëlaale xam-xam boo xam ne si xam-xamu ragal yàlla lay doon ndax ku mel ni sëñ Mbàkke Buso ak maam Thierno ak sëñ Mamor Diarra ku nekk ci seen keppaar rek kooku ak ragal yàlla lañ lay wàll ci seen jikko yooyu. te mel ne ni ñooñu sax ñoo ko féete woon ak mag ni ko Cheikhul Khadim daanaka boo dee xool lu jege fanweeri at Cheikhul Khadim jiitu woon na ko ci jamono li nga wax léegi rek sëñ Saliou mooy nit ki booy jàng ci moom yaa ngi jëlaale ci moom ay jikko kon buñ dee wax jikkooy sëñ Cheikh Absa day mel ne mënees naa teg rek Cheikhul Khadim ne jikkooy Cheikhul Khadim moo doon jikkoom loolu bokk na ci li nga xamante ni mënees na koo tënk ci sa biiri wax muy koo xamante ni jikkoom moo doon alxuraan ndax koo xamante ni da ngaa yaroo ci keppaaru sëñ Mor Anta Sali mi nga xam ne mënees naa wax ne professeur université woon bu mag a mag boo xamante ni réew mi fu nekk lañ daan jugee ñëw di jàng si nga juddoo ci keppaar googu fekk fi kàngam yi nga xamante ni ñoo wëroon daara ji maam Thierno Ibrahim Serigne Mbacke Bousso yaa ko tudd léegi Cheikhul Khadim féetewoo sa lépp ba ci sax bisub juddu bis bi nga xamante ni ci la ñuy teral nit ki bu ganee jamono bis boobu la ca dem lépp Cheikhul Khadim wax nga ni moom moo ko defal kon dafa mel ni Cheikhul Khadim responsabilité yi war ci diggante waajur ak doom def na ko féetale ko ci diggam ak sëñ Xafsa mi ci jàngal ko waaye ci taxawu ko itam ni mag di taxawoo rakkam waaye taxawu ko itam ni waajur di taxawoo doomam kon loolu dafa mel ne lu am solo la ci li nga xam ne tàmbali ko waaye sëñ maam Thierno ba léegi rek mënuñu waxtaane nag jàmbaar ju mel ni sëñ Xafsa te waxuñu nag am njàngam dëgg-dëgg akuk tarbiyaam nag ndax xam nga ne ku ne murit nekk tarbiya kan moo ko tarbiya wala ci yenn loxo la jaar ba mel nii nga xamante ni mel na ko ñëpp di ko soow. jërëjëf sëñ Abdou Lahat sëñ Cheikh Absa moom ab tarbiyaam mooy min kibaaril ulama al muridin ndax bi nga xamee ne war naa dal alquran sëriñ bi radiyallahu anhu moo ko dalal ci loxo boppam ngir sàmm responsabilité bi nga xam ne waajuroon sëriñ Mor Anta Sali joxoon na ko dal na ci sëriñ Souleymane Diop mi nga xam ne mook sëriñ mooy Samba Diop Sam ñoo bokkoon lépp waaye nag ginnaaw bi nag lañ ko jox ki nga xam ne mooy sëriñ Dame Abdourahmane Lo moo ko jàngal alquran mu wattu ko lool ci bil xifs wa tajwid wa rasman ci wàllu bind lépp mu wattu ko nga xam ne bi nga xam ne fii la nekkoon moom wattu alxuraan da ko yomb ndax su fekkee sa waajur jàngalkatab alxuraan la woon boo xam ne ñëpp xam nañ ko say mag nekk ca loola pour nga mën a éduqué wu ca loolu day yomb kon bi mu nekkee sëñ Dame Abdourahmane Lo ci waxtu yu gàtt rek ci at yu gàtt rek la wattu alxuraan bi mu wattoo alxuraan ñu jox ko maam Thierno maa ngi bind liir benn téere boo xam ne sëriñ Bassirou Anta Niang mi nga xam ne muy xalifa borom Daaru Moxti bi muy bind rakki sëriñ Touba yi nga xam ne maam Thierno jàngal na leen tudd na ci sëñ Cheikh Absa mi kon maam Thierno moo ko jàngal xam-xam bi mu jàngee xam-xam bu noppi nag ñoom responsabilité bi nga xam ne sëriñ Touba radiyallahu anhu sëriñ Mor Anta Sali joxoon na ko moo tax bi mu jàngee xam-xam ñu jox ko sëriñ Mor Diarra nag ngir mu boole théorie ak tatbiq jël naa ci génn kilifa xam nga sëriñ Mor Diarra am na ay jamono yoo xam ne amutoon jot ci ak mag waaye digganteem ak boromam sax taxoon na daawut génn lu bari sëriñ Cheikh Absa lu ci bëri ci ay attey diine moom moo ko daa defal ngir di xool njàng mooma ndax mat na wala déet waaye sëriñ Mor Diarra gis ne la nga xam ne moom la ko borom Daaru Moxti jàngaloon mat na mu sant ci loolu kontaan ci loolu waaye moom daana wax ju am solo sëriñ Cheikh Absa daana wax ne waajur moom kenn laa ci am muy sëriñ Mor Diarra ndax mooy xalifaab sëriñ Mor Anta Sali ab sëriñ nag kenn laa ci am muy Cheikhul Khadim su fekkee mbokk nag sëriñ maam Cheikh Anta laa mooy sama mbokk nga xam ne li tax mu ne maam Cheikh Anta mooy mbokkam xam ngeen ne nettali bu siiw boobu ñuy nettali ca mag ña nekkiin yu baax ya nga xam ne moom lañ ko daa nekkee bi nga xamee ne xaalima jaxate kala aman na relation ak maam Mor Anta Sali bëgg loolu gën a dëgër mu am yéene mu jël ci ak njabootam fekk na soxna Afsatu jaxate doomu Ibrahima jaxate la moom xaalima jaxate moom moo doon kilifa kër gi mu wax ko sëriñ Mor Anta Sali fekk sëriñ Mor Anta Sali boobu fekk na mu yor ñeenti soxna te amul sañ-sañam nag génn lislaam ci la ko soxna Anta Ndiaye jëf ju rëy jooju nga xam ne dana ko léegi da nga may bàyyi ma nekk ci kër gi te nga jël kii nga xam ne li mu bëgg la ñëpp bëgg moo tax moo ne al aqul akbar moom mooy maam Cheikh Anta bi sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu dem ci géej gi sëriñ maam Cheikh Anta la ko booleel bi muy dem Chine xiiti gànnaar xam nga ne gànnaar sëriñ Tuubaa wax ne innal ladina ila sarsara qad xasadu ziyaratin faraqu daarini aw sara ndax gànnaar dafa amoon ay sart yoo xam ku fay dem da ngay am xam-xam da ngay mokkal alxuraan da ngay dégg arab kon am njàngam rek dëgg-dëgg njàngam war nga ko xamee ci dem gi mu demee gànnaar bi mu demee it sëriñ bi sant ko ca lool bi muy dem gànnaar ma ngi ànd ak sëñ Samba Tukulóor Ka waaw sëñ Cheikh Ka mu sëñ Samba Tukulóor Ka la àndaloon nga xam ne kon
booba tamit jëf ju rëy am na solo mooy ginnaaw bi mu jàngee ba noppi dafa doon liggéey ndax bi mu demee gànnaar jëf na fa jëf ju rëy xam nga ne jamono jooju moom gànnaar metti wan na metti goo xam ne yéeme na kon soo demee bay yëkkati sa alal di ko jox ay naar ban lay way kon kooka xam-xam ba ak ragal yàlla ga ak liggéey ga feeñ na ci xam naa suñ ñëwaatee incha allah danañ gën a leer yoonu gànnaar wi incha allahu taala. maam Thierno balaa ñuy gën a jàll rek ci bokk gi nga xamante ni bokk na ko maanaam sëñ Cheikh Hafsa ndax am na ñu bokkal wayjur wu jigéen bu fekkente ni am na ak itam bokk gi nga xamante ni bokk na ko ci askanu njaxate relation bi est-ce que ci sëñ mooy njaxateeg sëñ xaalim ak jaxate kala la wala gan jaxate ngir ñu gën a leeral bu baax a baax askan wi foofu. waaw njaxate xaalim ak jaxate kala la xam nga soo demee ci sëñ Musaa Ka maa ngi wax ne mim baax di maa nakaxa ab sa jaxate walam yubal mimraatan im baxati walam yasal minha siwa Cheikh Absa sayxun jawaadun laaye naalun absa labsa kon sëñ Cheikh Absa Mamour sëñ soxna Absa jaxate sëñ Cheikh Absa dong la am ci kër Mamour Anta Sali xaadima jaxate kala moom yi ak Ibrahima jaxate kala kon sëñ Cheikh Absa ak mbokkam mooy mbokki xaadima jaxate kala soo ko toppee tamit mooy njabootu sëñ Bay jaxate la sëñ Cheikh Jooreel ma ngi may nettali léegi soxna Absa jaxate bi nga xamee ne génn àdduna Sëriñ Tuubaa dafa digle nañ ko yóbbu fële ca deqale sëñ Bay jaxate moom moo ko yóbbuwoon kon day wane ne rek sëriñ Cheikh Mouhamadul Mountakha mii it moom it mbokkum sëñ Cheikh Absa la ci wàllu njaxate ndax xam naa day am ay wax yoo xam sax du wax kii waaye daanaka lépp ndax waajuram ki nga xam ne moo jur waajuram ci kër sëñ Cheikh Absa la nekkoon moo tax xalaaqa bi nga xam ne sëriñ Bassirou radiyallahu anhu amoon na ko sëñ Cheikh Absa loolu la doon dëgëral xam naa suñ ci ñëwee incha allah danañ ci gën a leeral ay kii incha allahu taala waaw waxtaan jërëjëf barakallahu sëriñ maam Thierno ci loolu nga xam ne tàmbali nga ko xam naa ne waxtaan yi mën naa ne bu fi yamoon sax mu neex waaye incha allah dana gën a jàll ñu gën a waxtaane waat jàmbaar ji nga xamante ni ku ñu war a xam la ku ñu war a xamal àddina la ngir taxawaay boo xamante ni amoon na ko ci biir njabootu sëñ Mor Anta Sali donte ne bokkoon na ñi ci gën a néew ay at waaye bokkoon na ci ñi ci ëppoon ay yitte loolu tax na firnde yi bokk na ci lii mu wax léegi ci fi nga xam ne jaar na fa ci am njàngam waaye ci taxawaay boo xam ne ak pas-pas boo xamante ni amoon na ko ci loolu sëñ Saalix ginnaaw bi ñu waxtaanee jaamu yàllaam ak taxawaay bu am solo bi nga xam ne doon na ko taxawee waaye bëgg gi nga xam ne doon na ko bëgg Cheikh Al Khadim lan moo doon relation bi nga xam ne amoon na ci diggante sëñ Cheikh Hafsa ak njabootu maanaam magam ay magi boppam waaye njabootu Sëriñ Tuubaa gi itam radiyallahu anhu. ok relation sëñ Cheikh Hafsa ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi njabootu gi nga xam ne si ni njabootu sëñ Mor Anta Sali ci biir ay doomam rek da nga ci xam loolu ab relation la ndax taawam mi ngi ko tuddee ku tedd ki Sëriñ Tuubaa muy maam Sëriñ Mbàkke ki ci topp mu tuddee ko maam Cheikh Anta muy Sëriñ Cheikh Gaawaan nga xam ne boo demee kër sëñ Cheikh Absa di nga fa fekk Cheikhul Khadim muy Sëriñ Mbàkke nga fekk fa maam Cheikh Anta muy Sëriñ Cheikh Gaawaan nga fekk fa maam Thierno muy suñ maam Thierno mi nga xam ne si nii mooy waajuru suñu xalifa bii muy Sëriñ Cheikh Absa boo demee tamit di nga fa fekk Sëriñ Cheikh Thioro sëñ Cheikh Thioro moo jur suñu waajur wii sëñ Cheikh Jooreel borom Mbàkke Bari di nga fekk sëñ Masamba nga xam ne kon ñëpp tudde na leen doom ba ci sëñ Balla Thioro kon ak relation am ak ñooñu ak ba ci waa kër sëñ Touba ñi boo xoolee nga xam ne Cheikh Mouhamadou Fadal mi nga xam si ni maanaam baatinam dafa jiitu xel nga xam ne sëñ Tuubaa luy séddu ku nekk rek sëñ Tuubaa la séddu waaye du fàtte ndax sëñ Tuubaa dafay am loo xam ne moo koy defal boppam am loo xam ne da koy rafaatale nit sëñ Tuubaa ñëpp xam nañ ne barab bu tedd ba waroon na faa dem waaw muy Makka ku ko fa demal sëñ Fàllu ca la bokk waaye barab yi mu doon joxe tamit nga xam si da leen doon sancloo da doon sancloo comme Maam Cerno muy sancloo ko Daara Moxti sëñ Masamba mu sancloo ko Daaru Karim Maam Cheikh Anta mu sanc Daaru Salaam jox ko kon dafay mel ni Sëñ Tuubaa bu dee séddale mat na mat goo xam ne si ni ab séddaleem du juum waaye dafa lenn lu nekk day am kum ko rafaatale kooku Cheikh Mamadou Fadal dafa bokk ci dëkk yi nga xam ne si ni maanaam Sëñ Tuubaa doon na ko jox ñi nga xam ne si ni ay rakam lañ ci ñun ci sun xalaat ak ci baatin bi nga xam ne si ni da caa am dëkk bi Sëñ Tuubaa sancal boppam ñu dem ba mujjantal gi njabootu Sëñ Cheikh Absa nekk fa loolu kon Sëñ Tuubaa moo doon séddale waaye nag Cheikh Mamadou Fadal dafa am lu bëri loo xam ne si nii da ko Sëñ Tuubaa da ko rafaatale dëkk boobu da caa bokk muy Mbàkke Bari nga xam ne boo ñu doon wax naan
fan mooy baasu sëñ Cheikh Absa ci li sëñ Tuubaa sédd nga xam ne lenn lu ci nekk moo koy sancal bopp wala mu wax mu jox kenn ne ko demal sanc fan Mbàkke Bari ca la bokk Mbàkke Bari waaw bi mu départ ci tukki nga xam ne bi mu jógee Daaru Xuddoos Touba ba xalwatam boobu Mbàkke Bari la dem te Mbàkke Bari fa la sëñ Cheikh Jorol mi nekk loolu mooy kon li ma lay wax ne sëñ Fallou baatinam ba dafa jiitu lu bëri boobu foofu tamit relation mu jël ko moom sëñ Fallou am na ñu bëri ñu fa nekkoon ca këram ga waaye lii lay xam ne moo demoon Màkka demal fi sëñ Tuubaa noonu tamit la jëlaate dëkk boobu jox ko sëñ Cheikh Absa muy sëñ Cheikh Coro mi nga xam si nii moom moo ko yar defal ko lépp kon loolu tamit beneen cër la boo xam ne dañ ko waral di waxtaane ci sëñ Tuubaa ni mu séddalee nga xam si nii maanaam li sëñ Musaa ko doon wax naan ko defar nga say mbokk defar aw jàmbur ba ñëpp jàng nga jàpp saw njàmbur kon moom loolu la ci relation boobu sëñ Basiru mii sëñ bi ti tudd tamit moom noonu la demee woon ak moom ndax Sëriñ Tuubaa dafa doon koo xam ne nii li ñuy bokk ak moom ci sant Mbàkke maanaam ñi nga xamee si nii moo leen yar wala ñu jaxasoo ak moom xooluñ ci mbokk gi àggale gi ñu leen àggale ci seen borom ak himma bi mu def ci ñoom moo leen gën a kéel ci mbokk gi moo tax kenn ku ci nekk li ko tàmbalee sëñ Modou Moustapha ba ci so jàppaliwu moom sëñ Cheikh bi jàppawulee woon ay doom ay sangale leen jàppe woon kenn ku ci nekk am na relation bu mu doxalee woon yow boo xam ne si ni sëñ Bassirou ku amoon ak sëñ Cheikh Absa relation la ak ba ci mag yi murid yi mag ñi nga xam ne si ni ñoo nekkoon ci keppaaruk sëñ ku tedd ki Cheikh Ibrahima Fall sëriñ Cheikh Issa Diène ñi nekkoon jaar yaakaar naa waajuru sëñ Cheikh maam Cheikh Jorel maam Cheikh Coro ka sant Jóob ca mbokk yi mag ñoo ñu waroon sëñ Tuubaa la te soxna Lal la moomu ab xese am na fa ci diggante moom ak sëñ Cheikh Absa ñu ko jëlee ak relation yu bëree bëri yoo xam ni ba ci sëñ ñi sant Sylla xam soxna Fatou Sylla libaas moomu ñu ci bëri loolu mooy maanaam sëñ Cheikh Absa bi mu nekk ci keppaaru murit gi fu nekk dugal na fa loxoom ba nga xam ne su boo fa doon làmb sëñ Cheikh Absa di nga ko fa daj te dina fa yaatu loolu day tekki ne sëñ Cheikh Absa jàppewuloon nag sëñ Tuubaa jàppewu koon muy mag rek waaye daf koo jàppe woon ni que ab sang boo xamante ni lépp loo xamante ni màcc na jëm ci moom daf koy sàmm daf koy wattu itam bu baax a baax ba tax na relation yi ngi ci wax bu Cheikh Ahmadal Fadal daanaka doy na ci sëkk relation diggam ak Cheikh Ahmadal Bachir naka noonu koo jël ci njabootu sëriñ Tuubaa gi day fekk mu am ak moom relation boo xamante ni buñ daanaka doyoon na sëkk ci waxtaan xam naa ci loolu rek ci relation yi sëñ Mame Thierno ci relation yi nga xamante sëñ Cheikh Absa amoon na ko ci diggam ak njabootul islam gi maanaam ak turux as suufiya ndax ubbeeku woon na ci ak itam ba ci sax ñëwoon ci naari gànnaar yeeg ñëpp rek ñi nga xamante ni diine moo leen ñoroon diggam di relation boobu bëggoon nañ ñu ñamal ñu ci tuuti rek. jërëjëf sëñ Abdou Lahad li nga wax am na solo comme ni ko sëñ Saliou waxee sëñ Cheikh Absa suñu borom da ko wërsëgale woon mu am ñetti mbir yoo xam ne lu jafe ci doomu aadama la muy nekkoon na nit koo xam ne ñëpp dañ koo bëgg ndax waxoon na ne ku niroog Serigne Mor Anta Sali ci taar la ak ci hayba moo taxoon Serigne Touba radiyallahu anhu da ko daa wóolu lool di ko yebal ci njaboot gi muy islaahu saatil bay ni lu ci bari da ko daa dox Serigne Cheikh Thioro radiyallahu anhu mu Serigne Mor Anta Sali bi mu génne àdduna ca Ndar Serigne Cheikh Absa Mbacké la yebaloon ngir mu dem toog ca kër ga Serigne Mor Jaara tamit noonu relation bi nga xam ne amoon na ko ci njabootu lislaam moom day bari lool ndax fi ne soo xoolee ak njabootam ñoom ku ci ne yaa ngi ci yoonu murit soo demee kër ñang kër maam Cheikh Anta kër Serigne Mbacké Boussa ak yooyu yëpp ak njabootam ma nga fa kon loolu day wane ne moom li ko Serigne Touba radiyallahu anhu doon liggéeyal ci njaboot gi moom da caa bokkan lim wax ne Serigne Cheikh Absa dafa doon koo xam ne ab liggéeykat la woon loolu dañ ciy nettali lu mat a ba xel mooy bi nga xam ne Serigne Touba radiyallahu anhu woo na ko njaareem 1912 jox ko ndigal mu gor jooreel moom la Serigne Moussa Ka di wax ne Cheikh Absa Mbacké toj na àllub jooreel nasru ya wommat lii soree naak duural taaram ba ak xekkam ya ak leeram ya amut ca waa Mbacké fu dul sëriñ ba bi mu nekkee jooreel lenn rek moo ko daa andi njaareem muy andi addiya lenn rek moo ko daa andi njaareem muy andi addiya wax na ne sax bi Serigne Touba di génn àdduna 1927 ca toolee la ko fekk nga xam ne moom daa jógee ca toolee rek war aw fasam ñëw ca kër Seex
nga xam ne relation boobu nga wax it bokk na ci su mosaa ñëw jooreel ci sëñ Masamba rek la yem maanaam moom daal moom pour wane ne ak mbokk la war a dox moom su ñëwee ci sëñ Masamba rek lay yem ba sëriñ bi soxla ko mu ñëw. am na benn xisa bu am solo boo xam ne lu mat a ba xel la néew na koo xam ne sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu joxe na pour ñu xam ko ci alxuraan ndax dafa am mag ñoo xam danoo nekkoon ci ëtt bi fekk sëriñ bi radiyallaahu anhu génn julli ji bay dëpp fekk leen ñuy waxtaan ci mbaaxuk sëñ Seex Absa ak ni ko nit ñi bëggee ak ni muy jaree nit ñi sëriñ bi ne su ngeen ko bëggee xam da ngeen koy xool ci suuratu Fath ginna inna fatahnaa laka fathan mubiina li yaxfira laka allaahu maa taqaddama min zambika wa maa ta'akhkhar la ci mujj mooy waaw wa yansuruka allaahu nasran aziizaa kon loolu day wane ne sëñ Seex Absa daal nit la woon koo xam ne ku am njëriñ ci nit ñi la waaye nag mu doon koo xam ne lool xam-xam boobu mu am ak liggéey boobu mu daal liggéey teewu tamit mu jël njabootu sëriñ Tuubaa teg leen ci kaw xisa bi ñuy nettali moo digganteem ak sëriñ Basiiru la ndax dafa aman relation ak sëriñ Basiiru ak sëñ Mbàkke Buso xëy na sax kon suñu dee tëj sëñ bi dana ci ñëw am benn suur mu ñëw fii ci Daarul Minam di seet sëriñ Basiiru booba Tuubaa nii mu demee demoo ko woon noonu nga xam ne mbañ gàcce rek moo daa am bi mu ñëw ba ci buntu kër gi sëriñ Seex Absa àndal nag taalibe bu ñuy wax Baye Baba Ndiaye Baye Baba Ndiaye maa nga Kawlax mu summi dàll yi waaw mu summi dàll yi ne ko téel ma ko sëriñ Basiiru daal di seen ndonga sëriñ Seex Absa summi dàll yi ndongali tee ko sëriñ Basiiru daal di yëkkati lampe torche bi tay ko ne ko ndongali tegal dàll yi sëriñ Baba Ndiaye nee na comme que booba waaw Mame Mbaye nee na comme que booba sëriñ Baba Mbaye nee na comme que booba sëriñ Seex Absa laa gën a min xam naa ne moom kee doomu sëriñ Tuubaa la waaye nag sëriñ Seex Absa laa gën a taxool ma téye dàll yi rek bi mu jógee sëñ Basiiru daal koy gàttandu ñu toog waxtaan ba seen waxtaan jeex ba muy dem sëñ Basiiru gunge ko ba ci buntu kër gi mu dëppaat sëñ Seex Absa daal di wax maam Baaba May ne ko tegal dàll yi mu teg dàll yi mu ne ko baaba soo ñëwoon ba teg dàll yi dana doy waar ndax ñii kat suñu borom subhaanahu wa taala dañoo boole ñu doon aw askan waaye yemuñu ko yàlla bind kon loolu day wone ne lan ko doon jàngal muy am xam-xam ba noppi jëfe ko waaye won ne Serigne Touba xéewal gi ma defal feeñ na loolu leer na ci bi mu demee Serigne Touba ci si xiiti bi mu demee gànnaar it bi ko sëñ bi di ko woo ne ko kaay jël sëf ciir da ko waree ne ko Mbàkke daanaka fi ne alhamdulilah ndax fasinaari góor yi ak taalibe yi ak wata yi lépp a ngi ci sama ginnaaw xam ne ko lépp nga sama ginnaaw xam naa kon sama fiir dama koy dencee rek ba yow ma xëy am ndax barke moom alhamdulilah bi nga xamee ne Serigne Touba jóge na ci géej gi di ñibbisi te wax sëñ maam Cheikh Anta ne ko Daaru Salaam laay wàcc boobu maam Cheikh Anta daa bindi leetar mboolem njabootu Serigne Mor Anta Sali mu wax ne sëñ bi war naa ñëw sëñ Cheikh Absa bi mu ko yëgee boobu ma nga kër Cheikh dafa wax ki nga xam ne moo nekkoon ca tool ya te féete ci wàllu sàmm gi da ko jox ak jur gu bëree bëri ne ko na ma ko yotal sëñ Cheikh Anta ca Daaru Salaam waaye nag soo dugg ci dëkk ba na nga fexe ba mu doon timis maanaam bu ci dugg njolloor na nga dugg waxtu timis bi mu duggee waxtu timis ba ñëw sëñ Cheikh Anta daal di génn ci bunt maam Cheikh Anta génn ci buntu ginnaaw bi daal di xool jur gi ni mu baree dafa jël loxo bi daal di koy teg ci gémmiñ ne Cheikh Absa xir kon loolu day wane ne moom daal li ko yitteeloon mooy liggéeyal sëñ Tuubaa ak bigal njabootu sëñ Tuubaa ba sax li nga xam ne mooy ka nga xam ne moom lan doon bëgg a leewatal foofa mooy kan doon bëgg a rey ca bis ba ab taalibe bépp sëñ Cheikh Absa la taalibe bépp sëñ Cheikh Absa la sëñ Cheikh Absa moo ko jël joxe ndigal ne nan ko rey ci bis bi waaye nag bi sëñ bi wonee ne loolu moom day daal di xaw a kii ci la sëñ Cheikh Absa du ma joxe addiyee bu noppi di ko nanguwaat kon nan ko jébbal Maam Mor Jaara kon daal sëñ Cheikh Absa moom mooy fan la nekkoon ci fi ay atam yu mujj fan la féete woon waaye atam yu mujj ma ngi féete woon kër gaañi sëñ Cheikh Absa sañcu ko xam nga maam si Anta ma ngi sañc am na dëkk bu mu sañc Gaawaan fële ca côté Bawol dafa waxan ne ko su ma ñëwee Gaawaan damay bëgg di la gis ndax boole gi ñu yàlla boole damay bëgg nag nga sañc ci yoon wi soo sañcee ci yoon wi ma fi mën a aw moo tax sëñ Cheikh Absa daal di ñëw ba kër gaañi sañc nekk fa foofa kër gaañi naar bu naan Ganji Njaay moo ko moomoon waaye xam nga njabootu sëñ Tuubaa ak Maam Mor Anta Sali ak njaboot yi ak barke bi fu mos a ñëw rek daanaka dañuy mel ni ñoo moom foofa waaw alhamdulilah waaw kaddu yi ngay tëjee ci jotaay bi waaw kaddu yi sant rek kaddu yi sant kër gaañi googu sax li génn àdduna bi ñu andi ko fii ci Touba sëñ bi joxe ndigal ñu taxawu ko xanaa kon kaddu yi sant rek sant sëñ Cheikh Diorène mi nga xam ne mooy suñ kilifa ci taxawaay bi mu ñuy taxaw ñaan suñu borom sàmm ko defal ko tawfiix ba naa li am lépp suñu borom jàppandal ko waaye di sant sëñ Cheikh Mbacke xombal di ko jox sunu nuyoo di ko jox sëñ Cheikh Diorène mu jotalal ñu ko ak mbokk yi nga xam ne ñoo teewal dayrab Saadatu Daarayni ci xew-xew bi di leen sant sëñ Abdoulaat ci taxawaay bi ak sëñ Waarafa TV ñaan suñu borom sàmm leen aar leen defal leen tawfiix ba mu bokk ci téléphone yi nga xam ne day tasaaroo ci àdduna bi ña ngi sant bu baax màggal gi nag incha allahu taala le premier juin bi ñëw doon talaata
comme ni ko sëñ bi joxe ndigal rek moo ñu ko ne fa nga nekk ñu jàng alxuraan te ñaan suñu borom mbas mi nga xam ne moo fi nekk suñu borom sottal ko ñu ngi leen sant ñëpp di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu sëriñ Maam Thierno ci kàddu yi wax dëgg yàlla daanaka amatuñ dara lu ñu ci dolli ndax leer na te mat na gën nañ cee xam bu baax a baax jàmbaari jooju nga xamante ni mooy sëñ Cheikh Hafsa gën nañoo xamuk taalibeem waaye gën nañoo xam itam xam-xamam ak relation bi nga xam ne amoon na ko ci diggam ak ñi nga xam ne ñoom la bokkoon ak jamono waaye ci diggam ak ñi mu bokkal sëñ Mor Anta Sali rawatina nag diggam ak Cheikh Al Khadim mi nga xamante ni daanaka moo koy léppam kon dañuy daal di jox sëñ Saliou moom itam mu tàggatoo su ko defee ñu daal di yëkkati jotaay bi incha allah. waa kay jërëjëf yéen suñu mbokk yi Rafah TV ñu ngi leen di siyaarewaat bu baax te di leen wax ne liggéey bi lépp rafet na di ñaan rek ni ngeen ko waxee suñu waajur wi nga xam ne si ne ab sag la ci kër gi mu suñu Cheikh Joreel yàlla yokk aw fanam ba mu gudd lool mboolem liggéey bi nga xam ne moo ngi koy liggéey la Sëriñ Tuubaa rawatina ci kër maam ji suñu Cheikh Absa moo ko suñ borom kàttanal ko ba lépp yegg ñu yoonu murit dafa am tatbiix bu ci nekk boo xam ne suñu Cheikh Absa da ca suyee lu bari ci la ñu bëgg a jeexal muy liggéey ndax Sëriñ Tuubaa xidma daa doon tatbiixu yoonu murit te daa doon loo xam ne suñ Cheikh Absa da cee bàyyi woon xel lool suñu waajur bi mi ngi ñuy wax mag ñi yitte gi ñu amoon ci teel a sañ ci kër ak dëkk loolu liggéey ngir jaamoo ko yàlla ngir jaamu yàlla ci nit ñi moo taxoon ñu teel ko def ba ci jooreel googu xesa bi suñ Cerno di wax boobu am mbay la loolu suñ mosaaga du way ci asaar mbay ma dafa nangu woon lool waaye ña ko boyoon am ñu ci génn àddina bi mu ñëwee yóot ko sëñ biñ koy wax ndog la ne mbay mi moom su ku tedd gi dana leen mbay mi moo ko wax waaw nga xam ne suñ mosaaga bi mu déggee loolu la mbay addiyey mbay mi moom a xamal ne ñooña texe nañ suñ mosaaga way ko nag daan ne Cheikh Absa Mbàkke tooñ na àllub jooror ya nosuru ya womman leen lii soree nag duural taaraam bi ak xekkam ba amul fa wàkk tudd sëriñ ba te bi muy way ci jaaraama maam jaara tamit bi mu fay dugg bi mu ci xen ma gi ma lay wax rek ci xen ki mooy ci darajaay waaju naan Cheikh Absa nanga ma yërëm maag sama day ja Absa te def ma tab boo xam ne dootul jeexle te may murit te may ma doole te xam ne ñëpp xam ne murit bu ñu la ko mayee doole mooy doole joo liggéeyee ak doole murit joo liggéeyal Sëriñ Tuubaa gànnaar googu tamit la fa xew xasida gii nga xam ne Sëriñ Cheikh Absa ñëpp xam ne Cheikh Sidiya lañ ko tuddee te xasida gii nga xam ne si ne mooy xasida gi nga xam ne Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne képp koo xam ne fekk si na ma wala ku am yéene fekk si ma fi am na ci mag ñuy wax ne bi mu ko bindee mu tooy xëpp ci Sëriñ Cheikh Absa la ko jox boobu moo ko Sëriñ Cheikh Ka ñu ànd kon loolu dafa bokk ci tawféex yi nga xam ne si ni maanaam sëñ bi lépp lu muy sédd dafa am martaba yoo xam ne bu daan ñëw ku mu fa fekk rek sëñ bi da ko jox waaye martabam saxaadatu daari ni moom yàlla dogal na ne bi mu wooyee Sëriñ Cheikh ba muy dugg ci xayma ga boobu la bind xëy rek mu tooy xëpp yàlla na yàlla def tawféex yàlla na lépp loo xam ne si dañ koo ñaan ci màggal ga rek yàlla na ko suñ borom sotti ci àddina bépp ci barkeb Cheikh Xaadim wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu jërëjëf sëriñ Saliou jërëjëf sëriñ Maam Thierno waaye di santaat bu baax a baax suñu wayjur wi nga xamante ni tey moo dara jàll suñu jotaay bi di sëriñ Cheikh Joreel di ko ñaanal suñu borom guddal aw fanam lool te wéral ko ak mbooleem njaboot gi ñëpp rek mu féete fële ca Mbàkke Bari dëkk ba nga xam ne fa la sëriñ Tuubaa déparé woon jë wóotali tukkeem bu réy boobee ca way waxarajtu yawma sabti saabina asar li xidmatil muxtaari fi sori safar min daarihi tudaa bi Mbàkke Bari bi isni xaalixil baraayal bari kon kër googee nga xamante ni fa la Sëriñ Tuubaa bàyyikoon moom mu féete fa wax dëgg yàlla di kër goo xamante ni gu am wàcc waale ci yoonu murit nag mu féete fa moom ak njabootam di ko ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko di ñaan itam bis bii nga xam ne moom la ñuy fàttalikoo jàmbaari l'islam ji di Sëriñ Cheikh Hafsa suñu borom yàggal ñu tal ko te fekke ko waaye itam lépp luñ fañ jàng ci arafi alquran jàng ko itam ci salatu ala nabi ak istighfar suñu borom dotti ko def ko muy ay xéewal sotti ko ca dari xaam bu tedd boobee nga xamante ni moom ak mboolem ñam fa nekkal ñëpp ci barke Cheikh Al Khadim waaye yàggalaat fi itam bu baax a baax xalifaam bi nga xamante ni moom itam wax dëgg yàlla ku mat ak xalifa la féete fi nga xamante ni fa la waajur yi féete woon yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko di sant bu baax di gërëm itam di leen ñaanal ñu fekkee bis ba ak jàmm suñu borom defal ñu ci lu kawe suñu njortu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV ñëppay dañ agréer. bismil ilaahi ci barkeb Sayxi Fadilu mi. mbokki Sénégal su ngeen bëggee xam la numéro 1 des carreaux da ngeen agsiwul fii si Touba jàppale ni mbokk yi bi tay fort accès ba léegi di nag société bu ñu ràññee loolu si wàllub carreau si àdduna wërngal këpp si liggéey bu baax si ay carreau yu mucc ayib waaye nag mbokk yi fii si Touba seen représentant bi di Touba xéewal carreau nekk si Touba 28 kër Serigne Mbaye Sarr jàkkaarloo kër Serigne Abdou Wadour lépp lu ngeen itteewooti si wàllub carreau ngir seen ay travaux si ay carreau dernière génération mën a dékku mbooleem température waaye nag liggéey bu am étanchéité prix bu xéewale boo dul am faneen fu dul fii mani mbokk am nanu grès poli 40 sur 40 ak it grès poli 60 sur 60 amit porcelaine 40 sur 40 60 sur 60 amit émail dimension 30 sur 30 40 sur 40 waaye tamit am carreau faïence 20 sur 30 25 sur 40 ay antidérapant si ñaari façon am nanu antidérapant décor antidérapant crin 30 sur 30 amit grès sédam bari ay façon loolu première qualité 98 04 am na fi également ay MF si dimension 30 sur 30 am nañu couleur bu beige amit couleur bu gris mbokk yi lii nag mooy la qualité totale saa su ngeen itteewatee produit yu baax bëgg ay matériels yu mucc ayib aju si wàllub carreau bu ngeen accès fii si Touba xéewal carreau boole magasin bu jënd di jaayaat damani jaxatul dem usine ba fii la gën a yombe fii la gën a yembe fii la gën a xéewale ak si xam bu ngeen bëggee lépp lu aju si wàllub sanitaire si matériel de qualité am nañu lavabo ay chaise anglaise wala ay robinet ak lépp lu mu si mën a doon mbokk gaaw leen gaaw ñëw def seen ay commande ñu defal leen livraison lu mu sori sori si biir Sénégal wala si biir Touba sunu ay oto yemb na gaaw leen gaaw woote si 77 501 24 34 76 585 53 46 bu ngeen bëggee nag seen i mbëbët antu ñëw leen seet si représentant Tayfort di Touba xéewal carreau si Touba 28 lépp yemb.